asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalaq di leen baalaq di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni di ko sàkku ci yéen mbokk yi tey dañ leen di gént goo xam ne bari na nit ñi duñ koy gént te ñaare ku ko gént da nga am tiit ndax mu bindoo noonu muy gént ray. xam nga ne ray mooy jeexal dundu nit, beneen mbindeef def ko moromam mbindeefam. am na yaar nag, benn boo xam ne benn nga tay ko def ko ci njuumte, wey laa nga def ko ci sa tayef ci sa coobare, te def gi nga koy def mën nga caa jëfandikoo ay jumtuwaay yoo xam ne moo lay dimbale ci loola, moo xam jumtukaay yu ñaw comme paaka, jaasi, xeet yu mel noonu, wala jumtukaay yu am doole lu mel ne oto wala xeet yu deme noonu, wala lu diis lu mel ne marto wala kuur wala xeet yu deme noonu, wala sax ngànnaay lu mel ne fital wala mete wala yu deme noonu, wala bomb, wala sax nga jëfandikoo ci loo xam ne lu muy lekk la wala lu muy naan jaarale ko ci poson. yi yëpp ay jëfandikookaay la leen di jëfandikoo ngir jublu ci rey, ngir rey mbindeef def ko moromam. ki nga xam ne nag moo njëkk a rey nit muy moroomam di mbokkam mooy ku ñuy wax Xaabil. alxuraan nit na ko nettali ko ci ay anam yu leer, mu def ko mbokkam ma Haabil ci ay xëccoo yu mel noonu. moo tax bu dee ci gént ñaare bu ko nit géntee day tiit moo xam moo rey wala ñu ray ko wala mu gis ñuy rayante, lu mu ci mën a doon ñaare bu ko nit génte rek dañuy am tiit lool. gént ray nit nag am na ci ak wàll goo xam ne day tekki ku ñu jekku, tekkiwul ne rek boo génte ray wala nga gént ñu ray la dangay daal di def noonu, déedéet. mën naa tekki ku ñu jekku, mën naa tekki looy jekku tamit, mën naa tekki mbir muy sotti, mën naa tekki coow, mën naa tekki fitna ak yeneen. waaye dana la ci indi tënk yoo xam ne incha allah bari bu lu muy randu. bu fekkoon ne ku doon ñaan la, moo xam lu mën a ñaan, xal wala def wala riyaada wala waxtu julee ñaan ajoom bu génte rey nit, léeg-léeg nag mu gént def ko ku ko jege ba da ciy am tiit lool. ba dana ci sëriñ soo xam ne sax buñ ko génte lu mel noonu dañuy daal di, bu fekkoon na xale wala ñuy def, dañuy daal di génn, te fekk booba ak ñàkk xam la rek. waaye am na ci yoo xam ne màndargam ijaaba lay doon. bu dee tur yàlla boo xam ne ñaare dalay ubbi, wala tur wuñ lay soog a jox nga gént di rey, loolu day tegtale turu tasxiir la, day tegtale turu wërsëg, loolu da koy tegtale. waaw rawatina moo xam fital nga yor, moo xam ngànnaay nga yor def ko ba daraje wala nga loolu moom màndargam ijaaba bu leer la. bu dee nag lu mel ni da ngay gént lu la laal faatu wala lu jëm ci yow faatu, loolu lu mel ni turu taxsin da koy def, tur yàlla boo xam ne taxsin la, lu mel ni kaafi ak yeneen xeeti tur yi dana koy def. gàllaaj it kaaraange dina koy def, moo xam luñ la jox lu yees la nga jëfandikoo ko gént loolu dañuy xam ne luñ la jox gàllaaj kaaraange bu baax la.
rawaan yu lay aarit da koy def ku gént ñu ray la nag tekkiwul la ngay faatu waaye mën naa tekki ak yàqule ci yow moo xam yàqule ak alal la wala leneen mën naa tekki liggéey bu lay jàpp maanaam ku la doon fexeel ci def ba jàpp la loolu da koy def rawatina nga gént ñu tiire la fital ba jam la ba nga faatu loolu ñaar koy def benn ku lay liggéey ci tur yàlla ba jekku la wala boog saytaan yi da koy def di la fexeel bu ñuy wax saytaan mooy dëmm rek di la fexeel ci baatin moom it ba jekku la ndax bul fàtte ne ñoom am nañ seeni xeeti fital kon mbokk yi loolu lañ leen indiloon tey incha allah buñ dellusiwaatee ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala ñu gën koo yaatalaat ci suba ak jàmm incha allah kon ñu leen di fàttali ngeen way di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi ndax bokk na ci li koy dundal wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu